Boy Geto moo ñu woon ginnaaw Alaaji Bekaay Boy Geto moo ñu woon ginnaaw noonu ñu jàkkaarloog Jackson 3 Boy Geto rëdd na daa di dellu ginnaaw toj na benn nen ba tey Jackson daa di fi taxu waa asalem lépp daa di génn ndeysaan aca arbitre sifflé na combat ba Jackson méb na Boy Geto dellu ginnaaw Jackson a ngay direeku di ko topp Jackson ak Boy Geto Elmo mon ami de valeur yaa wóor Elmo Jackson a ngay topp Boy Geto Boy Geto ngay dellu ginnaaw Jackson ak Boy Geto Jackson méb na Boy Geto dellu ginnaaw ba tey Jackson door na Boy Geto daw na dëpp pour jàpp ko Boy Jackson dellu ginnaaw Boy Geto door na ko Jackson daw na laa ilaaha illallah Jackson daw na génn saaku ya laa ilaaha illallah Jackson daw na jàmbaar daw na Jackson sàqi na Jackson sàqi na gisatul Jackson daw na laa ilaaha illallah Jackson sàqi na arbitre baa ngi wax ak ñoom bëri wan nga ñu combat pénal ci journée fal nen ba tey Jackson daa di fi taxu waa asalem lépp daa di génn ndeysaan aca arbitre sifflé na combat ba Jackson méb na Boy Geto dellu ginnaaw Jackson a ngay direeku di ko topp Jackson ak Boy Geto Elmo mon ami de valeur yaa wóor Elmo Jackson a ngay topp Boy Geto Boy Geto ngay dellu ginnaaw Jackson ak Boy Geto Jackson méb na Boy Geto dellu ginnaaw ba tey Jackson door na Boy Geto daw na dëpp pour jàpp ko Boy Jackson dellu ginnaaw Boy Geto door na ko Jackson daw na laa ilaaha illallah Jackson daw na génn saaku ya laa ilaaha illallah aca arbitre sifflé na combat ba Jackson méb na Boy Geto dellu ginnaaw Jackson a ngay direeku di ko topp Jackson ak Boy Geto Elmo mon ami de valeur yaa wóor Elmo Jackson a ngay topp Boy Geto Boy Geto ngay Yeah.